Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mbokk yi nuyu naa leen bu baax a baax Habiba Baldè moo ñëwaat te tamit MasaAllah tey moom dañuy defar suñu jus de fruit suñu salade de fruit MasaAllah gis ngeen noonu waaw moom lañuy defar tey bu neex la bu far la bu présentable te amna vitamine yu bari ndax fruit yi ñuy boole daal di ko defar MasaAllah yépp naturel nag waaw maa ngi nuyu sama abonné yépp di leen ziar bu baax a baax di leen dalalati ci seen bi waaw di dalal gan yi ci seen bi MasaAllah di leen ñaan ñoom tamit ñi abonné bu defee ñu bokk ci famille bi inshallah léegi nag dañuy jublu suñu gis ngeen tey dañuy defar suñu jus naturel papaay am suñu ananas ñu am ñaari avocat ak banaan waaw papaay baa ngi noonu bu ñor xom ananas bi tamit bu ñor la ñu am suñu vitale am suñu meew sunguf am sucre vanille lii lañuy jël daal di mélanger defar suñu salade bu mucc ayib MasaAllah daal di ko def ci verre yi nag yaa ngi MasaAllah léegi gis nga dagg nañ kii bi papaay bi dindi nañ xoox yépp léegi dañ koy raxas nañ ko ba mu set waaw avocat yaa ngi noonu ananas baa ngi noonu moom tamit dagg nañ ko banaan baa ngi noonu dangay wut yu ñor xom wala boo ko jëndee nga bañ ko yàkkamti man dama kaa jënd denc ko 2 jours mu gën a ñor léegi dañuy ñëw defar tey nag dama leen di woon benn astuce même ku amul mixeur mën nga ko defar pour ñu amul mixeur yi moo won leen astuce bi nga xam ne mën nga ko defar léegi dañuy jël avocat yi daal di ko sànni noonu danga wut benn bool bu xawa yaatu waaw bool de fruit bu xawa yaatu boo am rek nga daal di mixé nii dangay jël gis nga avocat yi comme ñor na dafay day nooy léegi day neexa bati léegi lii danga koy bati nii ba nga xam ne mokk na bu dee ku am mixeur la bu la neexee mën nga bañ a jël kii bi mën nga jël sa mixeur daal di mixé nga mélanger yépp mu gaaw mais boo gisee ma leen di won nii comme nii tamit mën na nekk boo amul mixeur sax mën nga ko defar waaw boo amee temps mën nga ko defar mixeur bi moo gën a gaaw mais nii tamit mën na nekk waaw léegi mu ngi nii suñu avocat yaa ngi nii dañ koy mélanger nii ba mu mokk rumba waaw danga wut banana bu ñor xom waaw ananas boo xam ne bu xawa nooy la wala ananas bi daal lu munti mel rek parce que moom ci décoration yi la jëm bu dee yor nga mixeur nag moom bu la neexee mën nga ko mixaale tuuti waaye moom mënuñu ko toj fii parce que du mixeur moo tax léegi dañuy def papaay bi ak banaan bi gis nga papaay bi tamit dafa ñor bu ñor la moo tax mu neexa kii ni ak banaan bi yépp léegi dañuy jël bu nekk tuuti waaw comme ñaari avocat la dangay jël benn bi daal di ko mélanger fii beneen bi nga bàyyi ko sa décoration banaan bi bu dee benn la kese danga koy xaaj ci digg bi nga mélanger xaaj bi fii nga daal di bàyyi bali ci sa décoration papaay bi tamit noonu ananas bi moom mënoo ko def fii parce que du mokk fii nii moo tax bu dee mixeur la moom dina fa mokk mais fii moom du fa mokk jaru ko sax après moom fële la gën a amee solo sax ci décoration bi inshallah léegi mu ngi noonu dañ koy mélanger léegi ku bëgg suukar waaw mën nga fi sànni suukar man ñamu suukar bu bari bëgguma ko te sama famille tamit bëgguñu ko moo tax man sucre vanille bi benn sachet boobu kese laa ciy def fii ku fi am essence vanille mën nga ko def ku fi am essence banaan tamit mën nga ko toqal tuuti mu may ko ku ko amul tamit ba tey garaawul léegi ñu jël ñu tijji kii bi vitale bi léegi ku am meew boo am rek jëlal bu dee bridel nga am nga jël boo ci am rek man vitale bi laa jël tey léegi gis nga dañ koy ñu commencé na far sax gis nga MasaAllah dañ koy mélanger noonu bu baax a baax
passage maa ngi nuyu gaay yépp suñu mbokk yépp maa ngi leen di nuyu waaw sama famille papa bu ndaw Mbuur nuyu naa leen ñoom ñépp waaw ziar naa leen ñoom ñépp MasaAllah sama mag yi fa nekk sama frère yi sama sœur yi ñoom ñépp MasaAllah ñoom ñépp ñu ngi foofu nuyu naa leen bu baax a baax ziar naa leen sama xarit yi nekk Dakar fi tamit nuyu naa leen ñoom ñépp waaw sama xarit yi nekk Gambie tamit ba tey ñoom ñépp nuyu naa leen léegi ñu def suñu meew pënd bi moom tamit ça dépend lu mu toll li nga am lu mu toll rek noonu ngay def man comme am na kaas boobu moo tax ma def kaas bi non gis nga léegi far na waaw meew pënd bi da koy faral ba mu far gis nga noonu fare noonu MasaAllah gis nga léegi dañuy dolli waa vitale bi ba tey mu bàyyi tuuti waaw bu la neexee tam man nga yem fii nii nga xam ne affaire bi day gën a far waaw bu la neexee tamit mën nga def ñaari banaan ba ñett day gën a neex rek te ba tey dina far tamit waaw yëpp ci biir avocat tamit bu la neexee da nga yokk bu dee famille bu mag la wala nga bëgg desal denc sa frigo da nga yokk li ma def ni yow danga koy yokk danga koy double wala nga triple ko léegi dañu yokk vitale bi dañu sotti vitale bi yëpp moom nga xam ne lépp da ci dem inshallah waaw kay suñu ji baa ngi noonu ngi bëgg ñëw nag fuñ ko bëggee noonu MasaAllah rafet na far na yem na mokk na te léegi gis nga boo defoon tamit mixeur ba tey noonu lay mel rek léegi ñu def suñu benn sachet sucre vanille boobu pour moom may ko benn goût gis nga léegi MasaAllah doo ko tayalee danga koy bati noonu léegi nag bati na ko ba pare tëj nañ suñu glaçon waaw def ko ci ay verre léegi mu ngi noonu dañuy def yenn yi fii yenn yi ñu congelé ko ñett yi dañ koy def ci glace gis nga mu ngi noonu décoré nañ ko ba pare dangay jël li ci papaay nga jël ananas bi nga jël avocat nga dagg yu sew nga décoré ko ba mu rafet gis nga fees na dell fu mu ne nii MasaAllah ak glaçon bi léegi nii fu mu ne nii mën nga ko xeewalu bu la neexee tamit ñu congelé yeneen gis nga congelé na ñaari yi waaw congelé na ñaari yi tey moom sama jus bi Sayda Khadija Jaase moom laa ko may moom moo nekk suñu adjointe Amira groupe 16 moom moo nekk deuxième ci concours Quran bi MasaAllah jus bi jox naa ko waaw maa ngi koy jox mama Ibot mu joxal ma ko MasaAllah kontaan nañ ci moom lool MasaAllah sagal nañu félicité nañ ko bu baax a baax waaw kontaan naa bu baax yéen yëpp soxna Ndeye Mbay maa la koy may Saar Tabirame jox naa la ko waaw maa ngi koy may mbokku soxna yi yëpp soxna Marem may naa la ko waaw sama turandoo batu si jox naa la ko waaw maa ngi koy jox groupe 16 yëpp MasaAllah groupe 17 groupe 15 groupe 14 Mourse